mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi boo leen ko di fàtte boo leen ñu bëggee jàppale ci liggéey bi voilà di leen like di like c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seeni ay commentaires. laata ñu ñëw ci xibaar ci lu mu gën a yaatoo ñu souhaité ñëpp bonne fête de Korité ek lépp luñ jaamu yàlla ci weeru koor bi suñ borom nangul ñu ko ek ñu fekkee koy at yu bari ek kenn bañ a manqué. soirée de foot incroyable soirée de foot voilà quel régal loolee la ñuy tàmbali xibaar rek mooy li nga ne mooy Ligue des champions match bu muccay foofee ca Bernabéu xam ngeen ne waa Real de Madrid ñoo sàkkoon ci waa UEFA may leen voilà ñu tëj suñu stade boobee ndax dañ ko defaraat mu taaru lool am nañ possibilité fermer ko. ñu may leen ko rien que pour mettre l'ambiance waaye voilà nag face à une grande équipe bi nga xam ne mooy la tenant titre bi nga xam mooy Man City ñoom duñ tremblé ci noonu voilà ñu surprendre les merengues par Bernardo Silva sinon coup franc bien mais voilà le portier ukrainien il a été fautif moom mbir mooy lu ning dans la foulée Camavinga égalisé waaye nag tir boobee il a été dévié par Ruben Dias ci noonu voilà un but contre son camp lañ compté comme niñ ko fësalee ci ginnaaw gi ay biir taalu lool ay golasso comme niñ ko fësalee ek ku ci mën ni Guardiola Valverde Foden voilà ñu dugal ay biir yu rafet lool kenn mooy Phil Foden bi nga xam ne ginnaaw gi biam boobee kon moom jàpp leen am na ci saison bi ñaar fukki bi ak benn mu amal fukki passe décisive ek ñi ngi fësal kat ginnaaw gi jiwante boobee sax moom lañ tab la nga xam ne mooy homme du match Guardiola doomu Croate boobee moom dugal na nag bi bu njëkk avec les escapes ek de la plus belle des manières ek bu fekkee ki nga xam ne gisoon ko nag moom mooy Kevin De Bruyne moom jowantewul ndax dafa amoon mettitu biir comme nañ ko fësalee ci kayitu xibaar yi ginnaaw gi jiwante bi nag voilà nag coach yi réagir nañ Ancelotti mu ne nag idée bi nga xam ne wala boo ko stratégie bi laloon nañ ko mooy ñu surprendre les Sky Blues comme niñ ko fësalee Vinicius mooy joué 9 Rodrigo à gauche et que jàpp ne loolee fonctionné na bu baax a baax Rodrigo pour rappel jot naa la ko caax ya et que mu ne nag liñ def nii voilà nag buñ ko continuer doxal foofee ci Etihad Stadium mën nañ fa am ndam bu baax a baax pour rappel Real musul daan kat waa City seen stade kon voilà nag mission commando la ñuy demee foofee et que Valverde bi nga xam ne aussi dugal bii bu rëy moom mi nga xam ne ci xibaar yi fësaloon naa ne dafa may gaañu ci yenn xibaar sa lay wax waaye gaañu boobee nag te taxu ko garaaw ndax ñëwaat na wane boppam uruguayen boobee mu ne benn nag sonn na lool nag ndax kat City moo teewoon bala ba da doxal waaye ci dernier moment yi ñoom kat bàyyi ñëw benn yoon kii nga ne mooy Pep Guardiola mu ne Santiago Bernabéu nag benn stade bu impressionnant la waaye nag mu ne nag gazon boobee voilà nañ ko xoolaat bu baax a baax ek que dire avec des légendes Kevin De Bruyne kii nga ne mooy Luka Modric moo ko ñaan mooyam comme ni nga ko fësalee comme ni ngeen ko gisee nii et que image bi voilà nag Toni Kroos ak Kevin De Bruyne vraiment nag ñaar ñooñu kat actuellement ce sont les meilleurs et que nag ñi ngi fësal kat Arsenal dafay mujj tembo ak Bayern ñaar ci ñaar ginnaaw gi Saka moom la ko jaay à la 12e Gnabry égalise à la 18e Kane suppléant Kane suppléant à la 32e Trossard égalise à la 76e minute kon ñi ngi fësal kat match retour bi dinañ ko amal 17 avril foofee ci Munich de même que Real contre Man City foofee ci Angleterre. Arteta nag mu ne ginnaaw gi ba mu xoolaatee image bi penalty bi nga at bi sifflé ko ca nga xam ne mooy doomu anglais bi nga xam ne mooy Saka pour exiger voilà moom ñaawlu noonu loolee bu baax a baax tumaa toxal ne aussi ñoo am nañ faute de main bi nga xam ne aussi arbitre bi sifflé wu ko kon ku ci nekk yaa ngi joxañ baaraamu tuuma arbitre boobee waaye di ngeen mën a jàpp ci wante boobee le buteur bi mooy Serge Gnabry bi am ne xam ngeen ne toogoon na lu yàgg laata mu ñëw ci joŋante yi moom dafa amee waat gaañu ek ñu àddu ci yeneen joŋante yi dinañ ko wéyle ce mercredi ci fête bu Korité bi voilà attendez à des bons rencontres ek ci noonee Barça Paris Saint-Germain contre Barcelone ek jàpp leen bu baax nag club bi nga xam ne moom mooy Atlético Madrid contre Dortmund match yooyu ñu nar ko tàmbali à partir de 19h GMT Luis Enrique nag mu ne saay bu ñëwee taskatu xibaar dañ koy laaj à propos de Kylian Mbappé mu ne nag Kylian Mbappé nag jour la comme yeneen jour yëpp waaye li nga xam ne nag leer na ba leer seen diggante amul benn ñagas et que kenn mooy xosulu beem dugg na ci ñaari mi-temps bi contre Man City jàppaleen nag mu ne actuellement nag vraiment il se sent actuellement meilleur jàppaleen bu baax na am na fanweeri at ak ñeent waaye loolee sentiru ko benn yoon ndax moom mi ngi doxal ak voilà nag li fësal sax mooy que noppeegul naan dafay arrêté ek mbébétam mooy mu décédé foofee ci Real de Madrid ëllëgu Ansu Fati foofee ci Barça nag
ëllëgu Ansu Fati foofee ca Barça ñi ngi fësal kat voilà Barça noppiwukaat la ndax dakaa bëgg a jaay bu ñu soxla ci Diario Sport. club yi nga xam ne bëgg nañ ko nag mooy Séville wala boog Valence waaye dañoo bëgg ñu abal leen ko. Real de Madrid am na benn clause d'achat bu 1,5 million d'euros pour José comme ni nga ko fësalee. Leroy Sané contrat bi war a jeex atum 2025 ëllëgëm nag mu ne voilà ça dépend de plusieurs facteurs. voilà ndax dafay wéy de loolee voilà dinañ ci xam dara. Juventus de Turin nag du yàgg dara dinañ amal déggoo ak kenn mooy Filipe Anderson. comme niñ ko fasalee doomu brésilien boobee doon na doxal club bi nga xam ne mooy Lazio waaye dina fa ñëw en tant que agent libre. joueur brésilien bi mooy Joelinton jàppaleen bu baax moom xaatim na contrat nag buy dem ba 2028 avec les Magpies kon dafay wéy ak ñoom. kon milieu terrain boobee voilà dañuy am yaakaar ci moom ek ki nga mooy John Murtoog voilà nag dina quitté li nga mooy poste de directeur technique am fa fekk Manchester United ginnaaw gi ba mu fa nekkee lu mat fukki at ak benn kon voilà jàpp leen tur bi bu baax muy Dan Ashworth moom mais moo newoon directeur technique bu fa fekk Southampton bu ñu soxandikoo ci Sky News kat moom mooy yor club boobee ek coupe confédération Paul Verbessen bi nga xam ne daan na doxal foofee ci Teungueth FC actuellement mi ngi wane boppam foofee ci RS Berkane club marocain boobee qualifié nañ la nga xam ne moom mooy demi-finale bu coupe confédération africaine bi ginnaaw gi ba mu dugalee voilà nag ñu daan 3-2 ek jàppaleen bu baax moom mooy actuel meilleur buteur ci joŋante yooyu ndax dugal na 9 but comme niñ ko fësalee ek transfert moom mi mooy Ibrahima Dramé jàppaleen bu baax rejoindre benn club géorgien bi nga xam ne mi ngi ci Della Gori en tant que agent libre. ñi ngi fësal le jeune ailier gauche sénégalais bi am na ñaar fukki at ak ñaar voilà xatim na nag benn contrat bu 2 ans et demi kon dafay valable bu 2026. kon loolee dina ko may mu retrouver waat club bi nga ne voilà nag dina ko may mu wéyle sa carrière professionnelle bu ñu soxandikoo ci WS Sport ndax amoon club depuis 25 septembre 2023 pour rappel moom daana doxal benn club bu nekk foofee ci Autriche ek nag ki nga ne mooy Pape Gueye ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi voilà nag Marseille def nag 4 propositions moom mu lànk ba tëdd ci suuf jàpp leen bu baax dafa bëgg ñu tripler ko la nga xam ne mooy salaire am comme ni ma ko fësalee woon waaye club ginnaaw gay club comme ni ma ko waxee lu ci mën ni Monaco bëggoon nañ ko waaye jàpp leen ba am na club bu ci dolleeku nag buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi jàpp leen bu baax nag moom mooy Villarreal ndax l'international sénégalais boobu dañu doon agent libre ci été bi ndax amalugul déggoo ak club boobee di Marseille pour rappel moom mi ngi ñëw ci club boobee depuis été 2020 Pape Alassane Gueye comme niñ koy déppeler ci diggante bi abale woon nañ ko foofee ci Séville voilà nag mu wone fa prestation yu mucc ayib ek zone boobee dafay coller vraiment avec style espagnol ñu bëri kat wax nañ loolee pour rappel ñu koy formé foofee ci Havre ci diggante bi mu dem club bu ci mani Watford ak coow lu ci jot a xew yëpp ñu tegoon kay daan jàppale mu dellu foofee ci Marseille bu ñu soxla ci relevo nag club boobee nag ñi ngi na si pexe ek nag balaa ñu ngi xuus bu baax a baax bu ko defee kat ñu mën a dalal Pape Alassane Gueye ek ñu jeexale xibaar bi bu laajee club ba mbir mooy Salernitana voilà nag amal guñu benn solution bu ñu soxla ci WS Sport. président bu Salernitana ubbi woon na kat ay négociation bu ko defee kat ñoo mën a amal déggoo ak joueur boobee ndax ñoom kat li ñu sàkku mooy ñu xàcc kat la nga xam ne mooy salaire am à 30% comme niñ ko fësalee wala boog à 50% jàpp leen bu baax nag voilà 3 semaines ngi ñu ngi ciy waxtaanee waaye amalaguñ ñu déggoo dàq nañ seen coach ñu indiwaat ko bees waaye ndax moom meen mooy Boulaye Dia ma rappel ko coach sam boobee da ko bëggoon dugal contre Udinese mu lànk ba tëdd ci suuf club bam boobee teg ko ay daan exclu ko ci groupe A bi comme niñ ko fësalee. que club bi mooy Salernitana ma rappel ñoom dañ ko yóbbu woon ci benn kuréel bi ñu naan conseil d'arbitrage bu ko defee ñu àtte leen. et que ginnaaw gi bañ ko yóbbee voilà jàppoon nañ audience boobee sa 26 avril voilà bu ko defee kat ñu mën a xàcc lu bari ca la nga xam ne mooy salaire am benn moom lañ koy fay ndax ñoom jàpp nañ ko doxalu kat voilà waroo am la nga xam ne mooy salaire wala boog boo ko am sax boo doon fay ko 100 francs dinañ la fay fukki dërëm et que jàpp leen bu baax nag audience boobee wala boog mbir moomee dinañ ko toppaat 24 mai ñu xam fu waneeti mujjeeti bëtam kon champion d'Afrique boobee voilà moom mi nga xam ne jowantewu ci li nga xam ne moom mooy CAN bi ndax pour des raisons de blessure et que ça contre Lazio de Rome jàpp leen bu baax bokku ci ñi nga xam ne ñoo war a amal match boobee kon attaquant sénégalais bi nag voilà nag mën na manifester intérêt wala boog mu fësal mbébétam pour quitter club boobee bi nga xañ nañ ko bu baax a baax dem foofee ci Angleterre rien que voilà pour leurs intérêts alors que mën nañ ci am koppar yu takku lool ndax bu laajee stylam quoi qu'on dise voilà nag kole na lool foofee ci Angleterre waaye nag bu mu xaddi benn yoon
dina trouver benn opportunité mu mën a doxal ci club wala boog championnat préféré bi nga xam ni joueurs yu bëri sax fa la ñuy rêvé muy Angleterre. kon voilà force à Boulaye Dia gaa ñi yemale fa fay xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221 di leen ñaanal feetu jàmm.